أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. دلنا جاموس السن بي ñu leen di dalal di leen tatagal di del sa di ànd ak yéen ci programme terminal. ñu ngi doon ànd ak yéen ci ad-dirasat al-islamiyya ñu jëloon ci ulumul Qur'an jàngoon neen ba yegg ci at-tarjama tey foofu la ñuy commencé tey moo nekk suñu dernière leçon mooy ad-darsul akhir ci ulumul Qur'an. ñaari mawdu moo ci des bu njëkk bi mooy at-tarjama lan mooy tarjama ak ñaata xeetu tarjama ñoo am ak lu ci aju ci biiram ban tarjama leen nangu moom leen nangu ban leen nanguwul ak al-israiliyat lan mooy israiliyat lan mooy taxawaayu sharia ci israiliyat fan la jugee ñaata xaaj la ban leen ci nangu ban leen ci nanguwul loolu yëpp danañ ci ñëw ci dars bi incha allah. gannaaw gi bu jeexee nag ñi tam xoolaat beneen madda continuer ci ànd ci génn incha allah. bu ngeen ubbee seen mudakkira ci page 95 da ngeen gis ci kaw tarjamatul Qur'an mooy traduire al Qur'an la tekki al Qur'an ci beneen langue. nee na القرآن الكريم كتاب الله تعالى أنزله على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم ليكون هدى وبشرى للمؤمنين. dafa njëkk taarif leeral lan mooy alquran ba pare balaa muy leeral lan mooy traduire alquran. nee na alquran ci taarif bu gàtt tënk nee na ab téere yàlla la boo xam ne yàlla nga ko wàcc ci yonentoom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu nekk njub ak mbégte ñeel ñi nga xam ne gëm nañ yàlla. kon moom dafa indi taarif bu gàtt am na yeneen taarifaat yu gën a gudd yu gën a jotal waaye moom lii la indi ci gàttal rek comme niñ koy gisee ci alquran sax alquran xam ne taarif na boppam ay taarifaat yu bëri bokk ci tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nadiran mbindeef yëpp la wax ndax yonent moom yónni woon sax daf ka wax ne ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ak yeneen place yu bëri yoo xam ne ci biir alquran mu ngi ciy taarif boppam. gannaaw loolu nag bam la waxee lan mooy alquran léegi lan mooy tarjamatul Qur'an mooy traduire alquran. boo doon ko taarifal man nga wax ne suñu waxee at tarjamatu nee na mooy at taabiru an maana kalaamin في لغة بكلام آخر من لغة أخرى مع الوفاء بجميع معانيه ومقاصده. نينا سي وخي الترجمة تي معنى عام وتي جنرالكو موي بيرال أب معنى wala leeral ab maanaa wax joo xam ne mu ngi ci beneen làkk nga jëlee ko leeral ko toxal maanaa bi yóbbu ko ci beneen làkk boo xam ne bokkut ak làkk bu mu jóge waaye ànd ak nag da ngay sàmmanteeg mbooloo maanaa yi nga xam ne wax ji làmboo na ko ci làkk bee mbooloo maanaa wax ci ak ay maqaasidam yëpp danga koy leeral mais doo ko leeralee ci ay baat mais duut ne da ngay tarjama jël baat yi nekkoon fee comme nu mu nekkee woon ci arab nga toxalee ko ci anglais yóbboo ko noonu mais déedéet maanaa bi ngay firi maanaa wax jee maanaa bi ngay jëlee ci langue bi toxal ko ci beneen langue nga xam ne kuy liir langue bi dina xam maanaa bu nekk ci wax jee. comme misaal tey boo doon tarjama ay alquran duut ne danga koy tarjama baat par baat ndax fekkee ne danga kaa teg baat ab baat ndax baat yi yëpp dañu yemoo ci benn langue kon booba tarjama bi day xaw a doy waar moo tax kon maanaa bi dañuy tarjama jël maanaa biñ namm ci aaya bi nga tarjama ko ci langue ku ko liir xam maanaa bi lañ wax ci lii. boo ko xoolee sax ci lu gën a jege rek langue arabe bi léeg-léeg nga gis baat yoo xam ne sax ñun ñu ngi koy wax ñun arabisants yi te fekk baat yi ñu tarjama la jëlee ko ci anglais yóbbu ko ci arabe noonu fekk sax arabe du wax loolu wérul comme lu anglais di wax ne take your time mooy jëlal sa temps ñun ñu koy tarjama ci arab naan xud waqtaka te arab du wax loolu du ab arab loolu ab tarjama la xarfiyan mais nekkul arab li muy wax mooy istarih noppalul mooy jëlal sa temps waaye du wax xud waqtaka wala xud raxataka te léegi ñun ñu ngi koy wax yu bari yoo xam ne baat yi ñu tarjama la ci anglais yoo xam ne arab du wax lool moo tax loolu diñ ko utiliser ci alquran ndax da nekk yàq bu garaaw moo tax dina ñëw dina gën a leer ci kanam incha allah. kon ci gàttal daal bi ñu waxee tarjama mooy jël maanaa wax ji firi ko ci beneen langue jël maanaa wax ji ci langue bi firi ko ci beneen langue boo xam ne ni dangay matal mbooloom maanaa yi ak mbooloom ateyum làmboo ci biir. tarjamatul Qur'an lan moo tax ñi aajoo ko ñin jël traduire alquran ci anglais ak français ci yeneen langue yu du jeex lan moo waral lool te yàlla wax ne ci alquran wa laqad ji'naahum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin hudan wa rahmatan li qawmin yu'minun
lu ko waral mooy jamono yonentu alquran di wàcc xam nga ñu doon yàlla di wax ak jamono jooy ay arab leen léegi nag l'islam di yaatu dem ci réew yoo xam ne ñii dégguñu arab tey ñii yeneen lang leen yor léegi nag réew yooyu pour ñi dégg alquran te tamit oote yàlla bi pour mu gën a mën a yaatu fokk kon ñi jël alquran jéem ko def yenn traduire yoo xam ne nii ci yeneen langue yi nga xam ne moom leen dégg pour ñoom ñi mën a jëriñoo ci alquran pour ñi mën a dégg alquran ndax leetar la boo xam ne yàlla daf kaay yónni mbindeef yépp kon lan mooy hadaf bi mooy nit ñi ñu dégg lu yàlla wax ak niñ ko mëntu déggee ak langue biñ ko mëntu déggee ndax ñëpp woote jëmale ci yàlla daf leen war kon nag ki nekk langue biñ ko mën a defee bi nga mën a jotalee say nit pour ñi déggee ko danga koy toxal yóbbu ko ci langue boobu pour ñi dégg kon loolu moo fi jur tarjama mooy aajo gi nga xam ne nit ñi aajo neen ko ci dégg alquran te fekk ñenn ñi dégguñ langue alquran fokk kon ñi toxal ko yóbbu ko seen langue bi nga xam ne moom leen dégg firil leen ko foofu pour ñu xam ko mais nag pour nga mën a def yooyu pour nga mën a tarjama jël alquran ji jëlee ko ci langue arabe bi yóbbu ko ci langue français wala yóbbu ko ci beneen langue bu dul langue arabe dafa am ay charte ay dawaabit yiñ teg yoo xam ne nii dafa war a dajee ci ki koy def te dafa war a am na yoo xam ne dafa war a dajee ci mbir mi yooyu moom la ñuy ñëw tarjama nag pour ñu def ko dafa am ay shurut mën nañ koy tënk ci ñeenti charte ñaari charte yi dafay aju ci nit ki nga xam ne moom moo war a tarjama alquran moo war a traduire alquran ñaari charte yooyu dafa war a dajee ci moom ba pare ñu ne kii nag yàlla na ci moom mu mën a traduire alquran am yeneen ñaari charte yoo xam ne dafa war a dajee ci tarjama bi bokk ci boppam mooy li nga xam ne moom la nit ki tarjama boobaa ñu mën a wax ne nag tarjama bii wér na tarjama bii dagan na ñi jëfandikoo ko ñeenti charte yooyu mooy lan charte bu njëkk bi mooy maarifatul mutarjimi maarifatan jayyidatan lil awdaai lugatayni lugatul asli wa lugatul tarjama mooy ki nga xam ne dafa war a tarjama ku toog jël ne alquran ne daf koy traduire ci beneen langue bu mu mënti doon moo xam comme misaal dafa jël alquran arab bëgg ko yóbbu ci français wala mu bëgg ko yóbbu ci anglais charte bu njëkk mooy dafa war a dégg ñaari langue yi yëpp dafa war a dégg arab bu baax dégg langue bi nga xam ne moom la koy tarjama mooy fekkee ne anglais la dafa war a dégg arab bu baax dégg anglais bi bu baax ñoom ñaar ñëpp ndax ñoom ñaar bu ci diggam desee ci benn rek mën na tarjama musiba boo xam ne nit ñi di ko liir fekk njumte gu rëy la moo tax kon dafa war a dégg ñaari langue yi yëpp dégg leen bu baax ñaareelu charte bi mooy maarifatul mutarjimi asaliba lugatayni wa xasaisahuma mooy ki nga xam ne moom mooy traduire tamit dafa war a xam uslub ñaari luga yëpp bu nekk ay uslub seen uslub xam nga dañuy utee ci langue yi xam nga léegi soo xoolee ci lugatul arabiya nga comparé ko ak langue anglais wala français da ngay gis ne lugatul arabiya ëpp na leen ay junney mufradaat léegi nag kon da ngay xam ne langue bu nekk dafa am ay uslubam ndax lépp loo bëgg wax ci langue bi am na noo ko mën a waxee ci langue bi kon da ngay xam ne seen asalib utee neen ak seen xasaais bokkuñ léegi nag fokk ko nga xam seen asalib xam seen xasaais xam nga tey soo demee ci langue arab buy wax am na su jàkkaarloo kenn su jàkkaarloo ñaar su jàkkaarloo ñett jëm kaw am na nu mu leen di waxee waaye anglais moom kum jàkkaarloo moo xam kenn la moo xam ñaar la moo xam ñett la yëpp yu leneen di jox bu fekkoon ne arab la fekkee kenn la mel ne ant bu fekkee góor la mel ne anta bu fekkee jigéen la mel ne anti su fekkee ñaar la mel ne antuma su fekkee mbooloo la mel ne antum léegi nag yii nii yëpp soo demee ci anglais moom ñëpp yu rek lay wax moo xam kenn la moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam ñaar la wala ñett la wala fukk la yëpp comme jàkkaarloo yu la lay wax kon nag mutarjim bi war na mu xam lii ñaari charte yi war nay daje ci moom yeneen ñaari charte yi nga xam ne ci jëmmi tarjama bi la aju mooy li nga xam ne moom la waa ji di tarjama ci loolu la aju foofu la war a daje bu njëkk bi mooy wafaa ut tarjamati bi jamii maani al asli wa maqasidi mooy waa ji li muy traduire jël arab bi yóbbu ko ci beneen langue lu mu traduire na fekk ne maanaa yu nekk ci aaya bi biñ ko waxee maanaa bu fi nekk yëpp da ngay toxal maanaa bi yóbbu ko ci beneen langue bi ngay tarjama comme fekkee aaya bi maanaa bi ci nekk ci arab maanaa bi ngay jël yóbbu ko ci anglais mais duut ne baati ngay jël yóbbu ko
ak maqasid yi fi nekk mooy atte yeeg yeneen yu doxañu ci biir yëpp nanga ko matal. ñaareel ba mooy istiqlaalu tarjamati an al asli biñ koy wax liñ ci namm mooy nit ki nga xam ne danga toog war a traduire alquran jëlee ko ci arab nar ko yóbbu ci anglais balaa nga koy yóbbu mooy nas alquran bi aaye bi nga war a tarjama alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin dangay bind aaye bi ci kaw ba pare boo bindee aaye bi ci kaw ba pare nga soog a wàcc ci suuf nag indi sa tarjama mais aaye bi moom danga koy bind comme num ñëwee ci alquran num nekkee arab noonu nga koy tegee doo ci changer dara doo ko bind ci anglais doo ko bind ci leneen léegi nag boo paree nga bind sa tarjama bi ci suufam wane ne yow dangay tarjama aaye bi ndax li ñuy bañ soo deful lool fekkee ne danga toog rek ñëw bind lire aaye bi ci arab rek ñëw traduire ko ci anglais direct ku koy lire mën na ko jàngee noonu ci anglais yaakaar ne loolu moo nekk aaye alxuraan bi yaakaar ne alxuraan loolu la ko waxee loolu moo nekk aaye bi carrément te fekk nekkut loolu mooy aaye bi waaye loolu tarjama bi la kon danga war a bind aaye bi xam ne ku mën a lire aaye bi liiree ko noonu mokkalee ko noonu bu paree mu liir tarjama bi ci suuf nag xam ne lii nag moo nekk aaye bi li muy firi mais suy mokkal moom aaye bi luñ ko bindee nee la koy mokkale mooy alhamdulillahi rabbil alamin mais du ñëw di ko mokkale niñ koy tarjama ci anglais déedéet loolu mooy istiqlaalu tarjamati an al asli te bi nga xam ne tamit tuddut ko mooy dañuy sartal ci bi nga xam ne day def tarjama sax balaa muy commencer tarjama ci njël benn téereem mu leeral ci lool wane ne dafay tarjama alquran dafay leeral maanaa bi waaye duut ne baati alquran carrément moom moo nekk nii wala moom la indi bokk na ci sarta yi tamit ki nga xam ne day tarjama mooy na am aqida bu wér boo xam ne day am aqida bu wér boo xam ne dëppoo na ak alquran ak sunna waaye koo xam ne ak aqida am wérut mu ñëw ne dafay tarjama alquran wala koo xam ne gëmut yàlla kooku boobaa lu ko neex lay firi di lu ko neex lay wax sarta yooyu ci la bokk te mudakkira bi indiwul ko pour ngeen xamaale ko ak tarjamatu suñ ko waxee dafa am ay xaaj am na li ñuy tuddee aqsaamu tarjamati wala anwaa'u tarjama ñaar la bu ci njëkk mooy at tarjamatul xarfiya ñaareel ba mooy at tarjamatu al maanawiya at tarjamatul xarfiya mooy lan mooy traduire baat par baat moo tax mi la hiya naqlu alfaadin min lugatin ila ma yumaasiluha fi lugatin uxra maa al ittifaaqi taami bayna an nazmi wa tarkibi wal wada mooy jël ay baat ci lang sàngam toxal ko yóbbu ko ci beneen lang tànn fa ay baat yu tolloog baat yi ànd ak nag dañuy dëppoo gu mat ci lan ci niñ leen di nose ak niñ leen di toggale niñ leen di tërale mooy baat yi niñ leen teglante ci arab baat bu nekk li muy firi moo xam boo ñëwee ci arab da xam nga fi'il mooy jiitu fa'il dañuy teg fi'il teg fa'il teg maf'ul comme noonu nga koy indee nag soo doon ko indi ci beneen langue niñ toppantee ci arab bi noonu nga koy toppalante lii moom soo ko déggee da ngay xam ne problème dina taxaw ñaari iskaliya danañ taxaw da ngay xam ne lii moom dafay jomb ci alquran du mën a nekk ci alquran mukk ndax ñaari iskaliya dañuy taxaw mooy su'ubatu tawaafuq al alfaaz al lughatayn bi diqqa mooy ñaari luga yi ñi dëppoo ci ay baat ba nga xam ne diñ ko mën a toxal xarfiyan mu yenu maanaa bi mu yenoon fee loolu da ngay xam ne loolu moom problème la mëntu nekk ku nekk xam na ne bu nekkoon ci langue arabe kese langue arabe moo gën a riche ci yeneen langue yi te langue yu nekk dañuy utee ay asalib léegi nag boo ko naree jël xool baat bi li muy firi fii nga teg ko jëlaat baat bi li muy firi fii nga teg ko loolu problème dina ñëw ndax da ngay ñëw ci anglais moom buy teg fa'il lay njëkk a jiital teg fa'il soog a indi maf'ul bi bu fekkee ne ci arab la nag moom fa'il lay teg fa'il soog a indi maf'ul bi soo demee ci beneen langue tamit noonu lay demee beneen bu ci dolleeku sax mooy alquran ak arab alquran nu mu amee fasaaxa ba nga xam ne nga firi ko ci arab boppam sax day nekk problème ndax fasaaxa gu nekk ci alquran ak balaaxa gu fi nekk loolu dafa jomb nga fekk ko ci beneen langue comme man koy tëralee noonu ci beneen langue kon loolu ci mënoon a nekk rek da ngay xam ne kon ku nekk mën ngay def sa alquran ci beneen langue te yàlla moo laa si define loolu mëntu nekk qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al quran laa ya'tuuna bi mislihi ba aaya ba jeex ñaareelu problème ba mooy dangay xam ne loolu dafay jeexatal ci maanaa bi ndax maanaa bu nekk fee yëpp du mën a ñëw kon boo ko tegee tarjama xarfiyan dafa mel ni sax des fois mën ngay wëlbati maanaa bi sax changé ko lu yàlla waxoon sax nga wax contraire ba te boobaa loolu moom dafay doy waar trop ndax charte bi nga xam ne moom moo waroon a taxaw ba pare loolu mën a nekk
loolu moom mëntu am mooy ñaari charte yi dafa war a daje ci tarjama bi mu mën a wér mooy tawaafuqul mufradaat ci bayna lughatayn te ku nekk xam ne ne arab ay mufradaatam moom mëntu dëppoo donte ne am na mufradaat yu dëppoo comme ça tey nga ne xuz ba pare ne teg mooy comme jëlal xam nga waaye nag su fekkee ne dangaa teg jumla rek problème ñëw na jumla yi niñ koy teggee diñ bokk ndax mufradaat yi diñ dëppoo mufradaat yi ngay jëlee léeg-léeg ci arab di ko yóbbu ci anglais sax da ngay indi baat boo xam ne day jegel maanaa bi rek waaye mu dégg-dégg du nekk dëgg maanaa bi ndax langue bi fasaaxa gu mu am kon xam nga ne charte boobu mëntu nekk mooy ñaari langue yi dëppoo ci ay mufradaat yëpp mëntu nekk ñaari langue yi tamit dëppoo ci ay rawaabit ak ay damair seen damair yëpp ñu bokk mëntu nekk ndax li ma lay wax léegi rek ci damair yi nekk ci arab ak ci anglais soo demee ci yeneen tamit kon lii yëpp soo ko dajalee ngay xam ne loolu moom mooy mëntu nekk ndax i'jaaz bu nekk ci alquran ci lugatul arab dafay tere yamna'u naqlahu harfiyan kon nga xam ne tarjama ak tarjamatu alxarfiya mëntu nekk ci alquran kon nga xam ne ban moo mën a nekk ci alquran mooy bu nar a ñëw nii at tarjamatu almaanawiya xam ne alquran lan moo nekk hadaf bi mooy nit ñi xam lan la yàlla di wax lan lañ yàlla digal lan lañ yàlla tere loolu nag soo ko jëlee maanaa bi jël ko ci arab yóbbu ko ci anglais ku liir tamit dina xam ne maanaa bi moom moo nekk fee utee nag suñ ko naroon toxal xarfiyan ñaareel ba mooy at tarjamatu al maanawiya mën nañu wax ne turakkiz ala naqli al maani duna taqyid al xarf moom li muy gën a targis mooy toxal maanaa ay jël maanaa bi firi ko ci beneen langue dafa am ay charte yi ci dajee nag mu nekk ñeenti charte njëkk bi mooy mustamiddatu min al ahadith wa ulum al lugha mooy tafsir bi ngay wala tarjama bi ngay tarjama xam ne dafa mel ni da ngay firi aay yi ngay toxal maanaa bi dafay nekk loo xam ne danga koy tëbboo ci ay ahadith xam ne yonentu baat yoo xam ne yonentu lii digg bi nii la ko firee nga xam ne dafa xaw a lënt yonentu firi ko wala saxaaba yu firi ko yooyu noonu nga koy toxalee nag yeneen ni moom xam lugatul arabiyya rek toxal ko noonu comme ça yi demee nekk ay qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad aajowoon nga ci xool lan la yonentu riwaaya ak yooyu ndax loolu moom ko dégg arab rek xam ko dafa leer naa ñi amul benn lam-laame maa yeneen ñi nga xam ne nag moom dafa lënt yonentu leeral ka ak yooyu moom dafa war nga jëlee ko foofu toxalee ko foofu ñaareel ba mooy kii tarjama na ko teg ci aqida bu wér aqidatu saxiixa ñetteel ba mooy na xam uslubu ñaari langue yi yëpp xam leen bu baax ñeenteel ba mooy kitaabatul qur'aani awalan summa tafsiruhu fa tarjama mooy da ngay njëkk a bind alquran gi ba pare soo bindee alquran comme nu mu nekkee niñ ko bindee noonu ci arab bi nga teg ko noonu ci kaw ba pare nag soo ko tarjama ci suufam firi ko tarjama ko ci suuf nga xam ne kenn du mën a yaakaar ne lii kat tarjama quran harfiyan la da li may liir ci anglais nii alquran la par baat leen ko doxalee déedéet comme niñ ko waxee woon ci gannaaw kon da nga xam ne ñaari tarjama yi tarjama almaanawiya bi moo dagan ñu def ko ci alquran gannaaw bu shurut ci daje léegi nag ñuy ñëw ci point bi nga xam ne moom moo mujj mooy al israiliyat lan mooy israiliyat suñu waxee al israiliyat jamu israiliya nisbatun ila israil mooy yonent yàlla yaqub nee tushiru ila al qisasi aw الروايات المنقولة عن مصادر يهودية أو نصرانية أو الأخبار الأمم السابقة وأنبيائهم suñu waxee الإسرائيليات liñ ci namm mooy yenn qissa wala yenn riwaaya yoo xam ne ni ñu ngi ko nettali jëlee ko ci yahudi wala ci nasaraani xam nga israiliyat la ñuy wax di ko askane ci yahudi ndax lu tax ndax ñoom ñoo ci ëpp liñ nettali moo tax ñu jëlee ci nasaraani bariwul lool moo tax ñuy wax ay al israiliyat suñ ko waxee rek mooy riwaayat ak xisas yi nga xam ne dañ kaa jëlee ci ahlul kitaab ci gàttal rek te ahlul kitaab nag mooy yahud ak nasaraan ci xibaar yi nga xam ne dañ kaa nettali jëlee ko ci mooy ci xeetu njëkk yi ñuy koy nettalil wala ci seen yonent yu jiitu woon yu njëkk yi ñuy koy nettalil ndax da ngay ñëw ci alquran léeg-léeg fekk benn xissa boo xam ne alquran daf ko tënk ka gàttal moom daf ko indi pour nit ñi waaroo ci rek pour jàngee ci waaroo ci mais nekk du foofu di nettali xissa bi yëpp nu mu demee woon benn topp ko benn par benn ba mu jeex déedéet léegi nag xissa yooyu yu ci bëri ñoom yahudi comme ko amoon neen yahudi ak nasaraan yi tawraat ak injil ñoom ñooy nettali xissa yooyu di ko guddal nettali yenn jaar-jaar yoo xam ne yu bëri nettali yooyu nag ñu daan nettali léeg-léeg danga ciy dégg yu doy waar sax yoo xam ne ni xel du ko mën a jàpp ndax xam naa ne du ñàkk am yu ci wér ñàkk am yoo xam ne tamit wérut moo tax moom nettali yooyu moom la ñuy ràññale di ko tuddee al israiliyat
première li ñuy njëkk a xam mooy masaadirul israiliyaat yooyu fan lañ doon jóge daanaka ci ñeent gën a siiw mooy Abdullah ibnu Salaam ak Kaab al Ahbar ak Wahb ibnu Munabbih ak Abdul Malik ibnu Abdul Aziz ibnu Jarih ñeent ñi ñoom ñoo nekk masaadir al israiliyaat yi ñuy nettali yu bari ci ñeent ñi lay jóge ndax dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo mokkaloon seen téere yi gannaaw gi ñu tuub dugg ci diine l'islam léegi nag am na yoo xam ne diñ jàppoon ci yenn xissa yi ñu koy nettali nii di ko dégg di ko jàpp ñoom tamit di ko nettaliyaat comme noonu loolu moo fi dugal israiliyaat yi wala ñuy fekk benn xissa boo xam ne alquran daga tënk ñoom ñu ñëw di ko yaatal di wax lu ci seen téere wax ak yaatal yi mu ci yaataloon moo xam ci tawraat wala ci injil mawqifu shariati min al israiliyaat ñuy wax ne borom xam-xam yi ñu njëkk yi ñoom dañoo def tasaahulul muslimin fi naqliha lu bari dugg na ci téere tafsir ci ay israiliyaat bi sababi tasaahul fil axd min ahlil kitab soo xoolee nag ci muasirina yi ñoom kasirun min al ulama al muasirin yarfuduna wujud al israiliyaat fi kutubi tafsir lihtiwaiha ala qisasin xayaliyatin wa axbaarin gayra mawsuqa muasirina yi borom xam-xam yi mujj ñoom dañuy weddi yu bari dañuy dàq ci israiliyaat ndax dañ ci fekk léeg-léeg yenn xissa yoo xam ne ay xayaal yi rek yu xissa yu doy waar yoo xam ne ni xel mënu koy jàpp wala yenn xissa yoo xam ne sax dafay jam sharia wala dafay jam ci aqida léegi nag gannaaw ba nga xamee ne xissa yooyu dafa dajale yu weex ak yu ñuul ak yu rafet ak yu ñaaw dañuy dajale nag xool naka la ñuy def ba ràññee yan ñoo ci wér ak yan ñoo ci wérul ci loolu nag muy séddale ko ci ñetti xaaj loolu la ñuy mën a waxee ne israiliyaat ne aqsaamul israiliyaat ñu ne salaasa ñett la dafa am boo xam ne xaaj boo xam ne al maqbul lañ koy tuddee mooy boo xam ne dañ koy nangu te biñ ko déggee dañ koy mën a nettali mooy bi nga xam ne moom lañuy wax maa ulima sihhatuhu bi naqli saxiixi an rasulillah nga xam ne dañoo xam ne ak wéram ndax lan gis nañ lenn lu koy tegtale wala lenn luy dëppook moom ci alquran wala ci sunna kon boobaa boobu moom dañ koy nangu te boobu tamit dañ koy nettali dañ koy jëfee comme misaal ismu al xadir mi nga xam ne moom la alquran nettali bu dajee woon ak Musa xam nga alquran tudd turam sarahatan dafa wax ne abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma kon alquran moom dafa wax ne abdan min ibadina ab jaam ci suñu jaam ñun yàlla léegi nag ci israiliyaat yooyu wax nañ ne waa jooju mi ngi tuddoon xadir léegi nag mu dëppoog benn xadis bu wér boo xam ne ni yoon tudd na fa ismu xadir tur bi nag ñi ngi wax xadir ñi naan xudar waaye daal lu gën a wér ci ulama luga yi ak ulama ak mufassirina yi mooy baatu xadir bi fathil xaa'i wa kasri daadi amma xudar nag siiw na ni ñu di ko wax waaye lu gën a wér mooy xadir kon xaaj bu njëkk bi mooy al maqbul am na beneen xaaj ñaareel bi moom moo nekk al marfud mooy bi nga xam ne dañ koy dàq boobu moom kenn du ko jël mooy maa yataaradu ma shariati boo xam ne day dàqook sharia dafay dàqook ay alquran wala muy dàqook hadith day dàqook sharia daal boobu teen koy rafdu boobu moom kenn du ko jëfee kenn du ko jël diñ ko nettali sax boo wax neen charte sax ci borom xam-xam bi nga xam ne danga ka nar a nettali sa téere danga koy leeral boo ko waxee ba pare dangay wax ne lii bi ki bokk ci israiliyaat pour leeral ko ni ñu koy liir ñu xam comme misaal lu yahuud yi waxoon ne innal walada yuladu ahwal ida jamaa ar-rajulu zawjatahu min al-xalf aaya bi wàcc nisaaukum xarthun lakum fa'tu xarthakum anna shi'tum yahuud yi dañuy wax ne mooy fekkee ne góor dafay ànd ak jabaram mu dikkee ko ci gannaawam mooy ànd ak moom ci gannaaw nee nañ bu juree doom ji bëti dafay jël wala day pimpeñ ay alquran bi wàcc nag fen looleen nisaaukum xarthun lakum fa'tu xarthakum anna shi'tum kon bii moom ak yu mel nit yi moom la ñuy tuddee marfuud yi moom dañ leen di dàq diñ leen nettali diñ leen diggal diñ leen jëfe wax naa leen borom xam-xam bu koy nettali sax dafay waxaale ci téereem leeral ko ne lii kat israiliyaat la bokk mu des benn xaaj bi nga xam ne moom moo nekk ci diggante ñaari bee dañ koy nangu bii dañ koy dàq mu des bi nga xam ne moom la ñuy tuddee almaskuutu anhu mooy bopp moom dañ ciy nekk diñ ko saxal waaye diñ ko dàq almaskuutu anhu mooy bi nga xam ne maa lam yuqirruhu al islaamu aw yunkiru bi nga xam ne lislaam saxalul ko waaye weddiwul ko tamit
boobu moom yajibu tawaqqufu fii fa war ñi taxaw ci comme ñi ne yonent dafa digle demee ci saxiixul Buxaari yonent wax la ne laa tusaddiqu ahlal kitaabi wala tukadibuhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum nee na bu leen dëggal ahlul kitaab mooy yahuud ak nasaraan waaye bu leen weddi tamit ci leen waxee dara wax leen ne leen gëm neen li nga xam ne yàlla wàcce ne ko ci ñin waaye gëm neen tamit lu yàlla wàccee ci yéen wax ji jeex boroom xam-xam yi yan ko ci ne mooy fii dañuy bañ nga weddi ñi wax la dara loo xam ne danga ka weddi te fekk loolu dëppoo nag alxuraan xamoo ko wala tey ñuy wax la dara nga dëggal ko te fekk dëppoo wut ak alxuraan kon loolu moom danga ci war a def tawaqquf nga wax ne amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun ñu ne bii nag fekkee israiliyaat yi demee ni yi nga xam ne amul dara lu fa nekk luy weddi alxuraan wala luy contre alxuraan wala luy ñaawal ci pas-pas wala ci sharia dara yooyu kon booba dagan na nga waxtaan ci ndax lan xadis yi doon dafa wax ne balligu anni walaw aaya wa xaddisu an bani israila wala xaraj wa man kadaba alayya mutaamidan falyatabawa maqaadahu min annaar kon pàcc bi moom la ngay xam ne jooju taxaddus bi ida lam yakun hunaka maxzurun kon ñetti xaaj yi ñoom ñoo nekk ci israiliyaat ci gàttal ci li nga xam ne moom ngeen war a jàng ñaari yi ñu jël wala mboolam liñ jàng ci muzakkira bi bu nekk rek mawdu boo xam ne thème la bu yaatu boo xam ne soo ci duggoon du jeex mais nag dafa am liñ leen ci tënkal programme biñ leen tegal boo xam ne nii moom ngeen ci war a jàng loolu nag ñin ci loolu la ñuy ànd ak yéen bëgguñu dugg ci yenn tafasil yu ëpp yi bay daf itra bay xaabaabal kon ñu ngi leen di fàttali yéen ñu abonné gul seen bi ngeen abonné te ngeen like vidéo yi te ngeen partage ko tamit seen mbokk yi mën ci jot mën ci jëriñ li gën a yaatu te ñu ngi sàkku seen ñaan tamit ñu leen di ñaanal yàlla fii leen tëjee ulumul Qur'an dars bi moo nekk dars bu ci mujj yàlla def na tawfeex ñu commencé ko ci jàmm jeexal ko ci jàmm ñu ngi leen di baalu àq di leen jéggalu lépp loo xam ne jub na mu ngi jugee ci mbaaxu yàlla ay lépp loo xam ne ak njuumte la ak yàq mu ngi jugee ci suñ gàtt alawa ak suñ gàttañlu ak suñ manki suñ def moo nekkoon leeral rek nga xam ne dina am ñenn ñu ci mën a jëriñoo fekkee dañoo def leneen dul loolu tamit ngeen xam ne lee moo nekkoon suñu xedef ñu ngi leen di jégalu di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla di sàkku si yéen ñeen ñaanal ñi yàlla defal ñi tawfeex benn man di ko continuer ànd ak yéen ci programme bi jeex ci mboolam fii jami'il mawaad damay sànni question rek ci dernier bi mooy ban madd moom lay jëlaat ci dirasaat al islamiyya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.